asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ngeen mën nekk ci àdduna bi duñu seetaan seen web tv rajo daara Touba Zingonia ñu ñëwati leen ci ay bés bi li nga xam ne moo fi gën a fes ci ay xibaar kon di ko tàmbalee lundi bi passé mu dëppoog le 25 décembre 2023 dëppoog ñaar fukk ak ñaareelu édition bi nga xam ne nii mooy bésu xasida bi waa daara Touba Zingonia nekk fi ci Bergamo ci Italie doon amal ñu def ko nag niñ ko daan defee ci teewaayu sëñ Modou Mamoun moom Serigne Fallou Mbacké kon xam naa dañ leen di digtal kàddu ya nga xam ne ni yëkkati na ko fa bi mu teewee ca bis ba. sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne médecin nit ñi kenn mu leen a dañuy wax ne fukki nag wala fukki xar wala fukki béy wenn yata leen di sàmm waaye fukki nit nag fukki yata leen di sàmm nit ñi bokkuñu nit ñi bokkuñu am na fi ne médecin bu taxawoon fi tey ne benn garab lay bind wut fukki nit ku ñëw rek mu jël benn garab bi ñi dañuy faatu ñi xëm ñi am allergie ndax nit ñi bokkuñu moo tax dañuy wax ne bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku bës ñëw laaj ko ne ko lu gën ci li yàlla lay ma ahabul a'mal ilallah lu yàlla gën a bëgg jëf yi kenn ñëw mu ne ko birrul walidayni maanaam toppatoo si ñaari waajur kooku loolu koy saafara keneen ñëw ne ko lan mooy ahabul a'mal ilallah mu ne ko as-salaatu fi waqtiha julli ci heure am keneen ñëw mu ne ko lu gën ci li yàlla gën ci liggéey mu ne ko it'aamu ta'aam te sallallahu alayhi wa sallam benn source bi la moo ko wax ñett nit ñu bokkul ndax ñooñu maladie yi ñu am bokkul waaw kenn ku nekk la lay saafara bokk te lay saafara keneen moo tax wér yi dinañ ci ñëw moo tax Sëñ Tuubaa deful condition que ne ku nekk taalib mu da nga war a jënd wér bu maaxuus déedéet taalib mu bari xamuñu wér maaxuus sax ña nga jàng alquran ña nga jàng musammaat ña nga jàng leneen ña nga jàng say alquran ña nga jàng maaxuus bu gudd bi bu gàtt bi waaw ndax kenn ku nekk la lay saafara waaw moo tax moo tudd asalaamul aqdi gëm-gëm gi dañ cee war a souffle du ne rek man sunni la faalewu ma chiites yi wala dama am tariqa murid la wala xaadir la wala tijaan la wala li faalewu ma ci des wala biir murid nga ne kër diw rek laa faale loolu sax da ci am léegi biir murid gi nga ne murid la waaye kër diw rek laa faalewu ma ñeneen lépp du noonu lépp benn la ñëpp kenn mu leen a sol ci benn bedd mënu ne taalib yi tijaan la benn biir tijaan gi rek biir tijaan sax dañ koy kii léegi ñii fii la li may wax xam ngeen ko te fekk lépp lu baax la parce que yàlla moo dañuy wax ne at-turuqu daala ila Allah bi adadi anfasil bashar maanaam yoon yi àgg la ci yàlla mi ngi mel ne noy yi nit ñi noy kenn xamul nu mu toll moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi ko mos nañ koo laaj ne ko lan moo gën a gaaw ci yoonu yàlla yoonu gën a gàtt àgg ci yàlla mu ne ko waaw ak lan moo gën a ci yëf yu baax yi mu ne ko yu baax yi dañoo bari kenn mënu leen dajale mu ne ko da ngay seet lu baax loo attan nga sax ca te sellal ko bu yàggee mu wommat la yu baax yëpp mu ne ko yu baax yëpp ay mbokk lañ te koo téye téye nu rafet bu yàggee ay mbokk la seet si ko waaw. jërëjëf kon kooku moo nekkoon Serigne Modou Mamoun moom Serigne Fallou kon bésu xasida nag comme ni ngeen ko xamee mel na ni bokk na ci bés yiñ fi njëkk a def ci réew mi mbooloo mi jóge woon na ci gox yu bari te fasantikoo fii ci diwaanu Bergamo ak li ko wër góor mag ndaw jigéen kenn desul mbokki soxna yi daayira Maam Jaara bi ñoom ñëpp ñëwoon nañ te bés bi mbokki kuréel yi tamit kenn desut woon ak ñi nga xam ne ni ñoo sos li nga xam ne mooy daara Touba Zingonia ci liggéey bu am solo bi nga xam doon nañ ko fi def ñu bari ci ñoom tamit dalal nañ leen ci ay plateau yu am solo ñoom sëñ Nawi Gaaj mi jiite commission culturelle Serigne Diouf mi jiite daayira bi ñoom Moustapha Mbaye sëñ Murid Thiam ba ci ñi nga xam ne ñooy sëñ Mbacke Tambédou bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi ànd ak ñun liggéey boobu ba léegi kon dalal nañ leen ci ay plateau yu am solo mbooloo mi nag fu ne jóge woon nañ fa ñëw ci bés boobu ndax bés yi dafa nekk bés bu màgg a màgg boo xam ne nii ñëpp dañ koy bàyyi xel saa su ñëwee rek ñu dagg seen yitte ñëw teewe ko bi loolu jàllee tamit sëriñ bi laata muy ñaanal mbooloo mi dem na visiter li nga xam ne mooy daara Touba Zingonia ànd ak jëwriñ yi doon xool liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko fi def rawatina liggéey moolu téere yi doon dem ci ñoom sëñ Modou Seck mi jiite liggéey boobu ak ñoom sëñ Aliou Thiam ak ñi ñu ko àndal ak ñoom sëñ Fallou Gaye doon visiter liggéey bu am solo boobu nga xam ne doon nañ ko fi def muy moolu téere yoo xam ne daanaka rek lépp lu ci jógewaat day duggaat ci biir liggéeyu Serigne Touba bi ci daara Touba Zingonia Serigne bi bu ñu ko visiter ba mu paree rafetlu na liggéey bi soñu leen ñaanal leen te xolam sedd guy ci yóbbal bi nga xam ne ni mbokk yi jox nañ ko muy téere yooyu mu mën ko yóbbaale kon laata sëriñ bi dem ñaanal na leen sant leen gërëm leen te rafetlu liggéey bi kon ñaareelu xibaar wala ñetteelu xibaar bi gënoon a fés
ci ayu bés bi moo nekkoon li nga xam ne nii mooy samedi bu mujj ci weer wi dëppoog le 30 décembre di daayira Touba Zingoña daayira bi nag amaloon nañ ko bi 19h jàpp 20h jotee lañ ko tàmbali mboolem kuréel yi tamit teewoon nañ fa yëkkati fay xasida li tàmbalee ci kuréel 4 3 ba ci 2 ba ci kuréel 1 gi ñoom ñëpp teewoon nañ bés ba ngir jëmmal bés bi ngir di waxtaane lépp loo xam ne day gën a mën a ñoŋal daara ji ngir tamit lépp loo xam ne nii aju na ci liggéey daara ji fa lañ koy dajalee muy koom mi muy àllarba yi muy fédération bi wala lépp loo xam ne nii rek am na information bu ñu war a mën a jàllale ca bés boobu lañ koy waxtaanee mu mel ni mboolem tuut tànk yi teewoon nañu ca bés boobee li ca yees tamit ci bés boobee ki nga xam ne nii mooy Serigne Bassirou Cissé bokk ci njaboot ak Medina Baye ci waa kër imam Cissé teewoon na fa def fa waxtaan wu amam solo ci bésu daayira boobu ñu dégtal leen ay kàddoom te ñëwaat. Alaaji Ousmane mii sama wajur te yar ma daf ne ma Bachir bul paree jéem a noppalu ci sa dund ndax aduna këru coono la ku yàlla sàkk ci coono la sàkk mooy waxam jane laqad xalaqna al insaana fii kabad xam nga lu des nag ku ne ak coono bala yàlla xiir as bii ñu am man ak yéen di taxawee lii am na ñeneen ñu ko am di tëgg ay concert ak leneen mu jaral leen lu ne duñ noppalu mukk waxtu wu ne ñu ngi ca te duñ tàyyi duñ ragal duñ arrière bu leen tàyyi bu leen ragal bu leen arrière comme coono mënta ñàkk ci àdduna yàlla defal na leen tawfiix ngeen di sonni ci lu baax lu ngeen ci sonn rek fàtte leen ko te séentu fay ga ëllëg comme yàlla ci coono la ñu bind coono mënta ñàkk man a ñaara fi nekk kuy sonn ci lii ñuy sonn maag yéen xam nga lan mooy doon résultat ba laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim fiyam day baax fëleem day baax ndaw lu boole liggéey ak jaamu yàlla da ngay am teraanga ci àdduna am ko àllaaxira boo ci raxee ak taalibe di buur am na keneen kuy sonn ci safaan ak coono ba lu mu ca mën a daj ak lu mu ca mën a gañee ci xaalis résultat mooy summa radadnaahu asfala saafiliin foofu rek lay mujj bis dana jot buñ ne ko ana bànneex ba ana teraanga ja ana alal ja mu ne musuma yëg ne am na ba ma koy dund summa radadnaahu asfala saafiliin kon lii ngeen nekk na ngeen ci sax dàkk lu ko tiim amu fi te it mos ngeen ci guu boo xam ne yaakaar naa du ngeen mën a gesoo ci leneen lu dul loolu am na seeni morom faaw waaja sant sekk baayam sant sekk yëngal mu doog a mën a yëngu yéen nag la muy yëngal du leen yëngal mukk yéen chamsu sumuusi moo leen di yëngal rësu ruusi loolu lay nit di wax rek seen fit na tëf waaye ab galan dootu leen yëngalati li leen defal tawfiix jooju bu leen ko bàyyi. jërëjëf kon kooku moo nekkoon na Serigne Bassirou Cissé yëkkati woon fa kàddu yu am solo ci dénk mbooloo mi ak li nga xam ne nii mooy gën leen a ñaax ñu gën a bàyyi xel liggéey bi ñuy def ndax liggéey bu am solo la fi nga xam ne ci bitim réew te tumuranke na fi kàddoom yi nag mbooloo mi rafetlu nañ ko lool te laata muy dem ñaanal nañu ñaan gu am solo ci teewaayu Serigne Khadim Touré muy imaamu daara ji ak mboolem jëwriñ yi ku mel ni Serigne Abdou Diop ak ñi nga xam ne teewoon nañ daayira bi dénk nañ ko suñu loxo mu dénk ñu ay kàddu doon ñoo ñaanal kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi loolu moo nekkoon xibaar bi mujj ci ayu bés bi li nga xam ne moo fi gënoon a fés kon di leen fàttali saa su ne rek mën ngeen di jokkook seen web tv rajo Daara Touba Zingoña ci numéro yooyu ngeen di seen ci bas écran bi bépp xew-xew bu ngeen mën di am muy événement wala événement religieux wala beneen événement bu mënti doon rek mu jëm ci li nga xam ne nii day yaatal xibaar fii ci biir réew mi ak bitim réew mu gën a jokk ak sëñ Maam Góor Kan kon di leen jox dig daje ci beneen ayu bés incha allah rabbi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu